asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di nuyu toute la diaspora sénégalaise di nuyu la presse nationale internationale waaye aussi di nuyu waa département de Mbour yëpp man la Ousmane Sonko di coordonnateur de la JPS département de Mbour nekk aussi le vice coordonnateur chargé de la vie politique et militante de la JPS nationale. Donc comme ni ngeen ko gisee tey jotaay bi c'est la JPS départementale de Mbour qui reçoit la JPS nationale bi nga xamante ni moom lañ tàbb fan yi ñu génn man nag damay introduire rek le coordonnateur monsieur maître Ngane Demba Touré mu ngi fi le coordonnateur national de la JPS dina ñëw ci li nga xamante ni moom moo sabab ndaje bi waaye juste pour introduire mooy ñun li ñu tax a teew fii tey mooy lépp li nga xamante ni moom mooy le projet bi nga xamante ni moom moo ko jiite ngank ko à travers la JPS nationale ñu war ñëw def une tournée boo xamante ni sera dans 3 régions yu stratégiques à savoir Dakar, Diourbel, Thiès waaye aussi dans d'autres régions au niveau du territoire national waaye lii nii dafa nekk un début bi nga xamante ni fii lañ ko commencé muy région de Thiès commencé woon ci suba si ñu ngi woon Tivaouane tey ñu ngi département de Mbour donc li nga xamante ni moom moo ko sabab du lenn lu dul en tout cas concrétiser li nga xamante ni moom mooy le projet de PASTEF nga xamante ni la jeunesse patriotique du Sénégal doon tremplin bi ci li nga xamante ni moom mooy la réussite de ce projet. Donc aussi dinañ waxtaane li nga xamante ni tamit moom mooy les perspectives bi nga xamante ni JPS fas yéene na ko en tout cas dérouler fi nga xamante ni moom mooy département de Mbour mais aussi dans toute la région de Thiès. Donc loolu laa ne woon dinaa ko introduire en guise d'information ngeen xaw a am tuuti rek ci li nga xamante ni moom lañ bëgg a développer. Donc je laisse la parole à maître Ngagne Demba Touré le coordonnateur national mu gën a ñëw dans les perspectives. Donc merci beaucoup.